ngeen jëf mbokk internet yi nga xam ne ñoo ñuy suivre à travers Sénégal Diaspora ak Sénégal Info ginnaaw bu ma leen safoo ndamoo leen ci tëroo leen di leen wax yéen nga am Sister Feuz borom brèche bi ak fourchette yi di leen kontaane à chaque fois mais di toogaat ak yéen fii di am mbégte ak contentement di leen présenté waat keneen koo xamante ni ndaanaan la ci làmb comme ni leen koy toppatalee à chaque fois mais ma ne leen tey li nga xamante ni moo ñu fi indi ak ki nga xamante ni moom la ñu boole nii dafa nekk lu doy waar nekk lu garaaw ngeen am émission bu neex ndaxte dañoo am ñaari laay yoo xamante ni nii Sidi Jaxate ka ba yéeri da leen a boole le 10 fële ci arène nationale nee naa ne ñaari laay yooyu yeneen ñaari moodu da leen a boole ndax laay Pythagore nekk fi nga xamante ni mooy Rock Énergie tey bu doon ñëw ko xamante ni Modou Lo roi des arènes da koy indi waaye kël nga xamante ni mooy laay gooto nekk fële ca Thiès bu doon ñëw tey Modou Anta da koy indi mu am moom tamit position bu mu taxawee am lu ñu war a waxtaanee ak mbër ci kanam tuuti di ngeen gis ni mu waajee combat am ak combat bi ni mu demee woon biñ ko jàppee ak léegi ñu waxtaanee ci lu bari mbër maa ngi lay nuyu di la ziar. waaw mais ñu ngi leen di fay ginnaaw bi ni sant yàlla ñu ngi julli ci yonent bi di sant suñu ñaari waajur xam nga di sant waa site bi waa diaspora xam nga di sant ñëpp di gërëm ñëpp et puis di kontaan tey ci dalal leen vraiment am nañ mbégte bu wér xam nga dalal leen di déglu seeni question we ok mbër ñu dellu la ziar bi bu baax tey ñu ngi la fekk fi nga xamante ni nii mooy Lac Rose ku ne Lac Rose xam ne dëkku roi des arènes la muy Modou Xarañ Lo ñu war fee ñëw am fi yaatalu waxtaan bi sa diggante ak ki nga xamante ni mooy Laye Gothé ñu gis combat bi contrat bi yàgg naam yàqawul woon ci yow mais diggante bi waajtaay bi ak li nga xamante ni mooy durée bi di mu joué waaw combat bi koo xam combat bi yàgg na depuis daaw la xam nga ñu nekkoon ci préparation yi ñu dem ba ci biir après manifestation yi fi amoon taxoon ñu renvoyé combat bi xam nga ñu préparé waat dem ba ci biir moom médical gaa ñu dugal médical quoi ñu renvoyé waat combat bi xam nga koo xam préparation ba métti na xam nga mais comme ñun depuis boobu teggoon suñu tànk quoi ñu ngi woon ci liggéey bi waaw parce que ñu ngi woon même buñ bëriwul am nañ ay partenaires yoo xam te ne bi ñu ngi bëri ñu ngi leen doon jàppale ñu ngi woon ci biir ka li ñu waroon a def lépp ñu ngi koy def waaw di waaj combat bi xam nga di pare bu baax a baax. mais à 2 jours du combat mu yàqu waaj bi. waaw metti woon na parce que li nga waroon a def lépp def nga ko li nga waroon a dépenser lépp def nga ko waxuma la dara entraînement rek dafa métti mais comme ñun tàmm nañ ko quoi loolu suñu liggéey la. waaw suñu liggéey la te nit ku nekk sa liggéey tamit ci ngay am toujours ay lii quoi metti woon na mais yàlla baax na quoi. ok noonu la yàlla baaxee ba dañuy dem laaj la choix du combat bi nga xamante ni yaa ngi ko jël muy sa diggante ak Laye Gothé. waaw Laye Gothé que ni làmb la espoir la waaw donte man maa ko may loxo waaw man ñu ma bëreel ñëpp xaaj bi bëriwul ak ñoom li ma def ci làmb xaaj bi yëpp defu ko mais dañ naan làmb nag xam nga du maas dabante la quoi tamit waaw te làmb ji léegi ni muy doxalee que ni mayante chance moo fi nekk ak mayante loxo dañuy def petit contre grand xaj na loolu rek moo ñu fi poussé pour ñu jël ko et puis comme moom dafa nekk Thiès kenn nungul bëri ak moom man te maa def volonté dem fekk ko Thiès pour bëri ak moom Thiès loolu rek moo tax ñu poussé pour jël ko waaye. mais ndaanaan la ci làmb ku mën a bëre la te ku mën bis la aussi waajoon mu yàqu ba tey ñu ci entraînement yi d'accord jàppale et tout mais tenaasaru combat bi fi mu toll. waaw mais ndaanaan la moo tax ñu jël man képp ku suivre sama carrière laa la wax de ba ma dalee bëri ba léegi xam ne man maa bëri espoir yëpp ñi gën a dëgër ci làmb ji maa bëri ak ñoom boo yi gën a fere maa gën a bëri ak ñoom man rek maay mbër boo xamante ne bii amuñu benn combat boo xamante ne dañ ma tànnal kii wala kaa boo yi gën a dëgër laa bëreel boo yi gën a wow laa bëreel waaw ba kere may toll fii. may fàttali sa digganteeg Tonnerre waaye man combat bi ma gën a marqué mooy sa digganteeg Mamady Ndiaye. sama digganteeg Tonnerre man maay mbër mi nga xamante ne maa bëri ak ñëpp. maa bëri mbëri simple yëpp maa bëri mbëru arène yëpp maa bëri xale yëpp waaw kon su ma demee bay jël Laye Gothé du koo xamante ni ku may teree nelaw wala koo xamante ni damay toog di ci xalaat non waaw. mais ñu gis ne ñoom waa Thiès fan yi dañu am ay sorties yoo xamante ne nii ñu leen ci masaw bu baax est-ce que nekkul loolu noonu su ko indee ci làmb du def pression si yow war a ñëw bëre victoire bi nga xam ne moom la magam perte. waaw mais man dama leen cay delloo. loolu noonu ñu jóge noonu man dama leen cee delloo la diis bu soobee yàlla suñu borom ak lu ko gën a métti parce que lu ko gën a tàng laa liggéey et puis lu ko gën a métti laa liggéey bu yeboo ñoom ñu xaar loolu de man négocier wu ma combat bi aw ma lu ma ciy xaar aw ma lu ma ciy sentiment lu ko gën a métti et puis lu ko gën a tar laa leen delluwaat bu soobee yàlla. ñu yóbbuwaat ko Thiès loolu est-ce que ñoom dinañ ko. bu soobee yàlla loolu mooy nekk. bu soobee yàlla loolu mooy nekk ñu bañ ko ak ñu nangu waaw fii la gën a xotee ko fuuf.
moo fi nekk. waaye mais ñu gis sa carrière bi diggante boobu ak avant bi mu nekkoon ci ay tolof tolof Laye Pythagore lan moo nekkoon gàllankoor yi. gàllankoor comme. comme gis nga jógee ci défaite dellu ci défaite ñëw di bëri ak xale boo xamante ni nee naa la day indaale damay yóbbu victoire. waaw mais làmb la rek xam nga carrière moom dafa nekk loo xamante ni bii tamit da nga ciy nekk yàlla suñu borom mooy doxale nu ko neex da ngay nekk ci benn dynamique de victoire muy neex di neex yàlla suñu borom ñëw xam nga daanuwaat mais li gën a am solo que ni mooy bañ a découragé nit du découragé nit da nga am benn mental boo xamante ni mental bu baax lay nekk ba lu mën da xew rek nga téye ko et puis di saxoo liggéey man liggéey laa gëm man kenn mënu ma découragé loo mbër laa damay bëri yàlla suñu borom moo ñuy suturaal depuis bu ma jógee ci defet dama fàtte lépp gëm ni li nekk sama kanam mooy dàq moo tax lépp lu ma mën dama koy def entraîné waat yokkaat liggéey bi xam li nga xamante ni moo ma doon yàqal ma jël ko tekk fële continué waat sama yoon man loolu laa gëm quoi waaye. ak temps bi nu mu yàggee amul benn moment nga ni non naa arrêté comme tey combat bi diggante bi dafa yàgg nañu xaar ba si kanam ñu reprendre entraînement yeeg genre. non xalaatuma loolu man du ma doxee noonu quoi man li ma war laay def mooy su fekkee dama war a liggéey ma liggéey su ma waree noppalu ma noppalu mais li ma war dama ko xam waaw li ma war moom mooy ci laa nekk su ma demee bàyyi ko ma defi leneen mais pour l'instant ci laa nekk dama ciy nekk ba kër yàlla suñu borom di lii. ñuy wax si hygiène de vie. waaw hygiène de vie que ni mooy xam li nga war a def rek xam ni yow ñu nekkatuñ ay xale kilifa leen et puis ñu ngi bëgg a yàgg ci làmb quoi ñu ngi bëgg a yàgg ci làmb duñ ci gan xam nañ li ñu war a def xam nañ koy gérer xam nañ li ñuy def daal ba génn ci waaw. Nogay nga jàllale sa question. lay nuyu naa la man dama am question bu ma lay laajte si diggante ak entraînement yi foo si toll ak noo toll si bés bi ak nooy la waajalee Laye Gothé bu Thiès. waaw combat bi kan ni yàgg na loo doon préparé ay 4 mois 6 mois ba 10 jours des yi fi mu toll nii ñu ngi ci dernier virage laay wax waaw fi mu toll nii yaakaar naa ñu ngi ci dernier virage ay réglages yu ndaw a ndaw rek ñoo ci des te loolu wàllu entraîneur yi la mais moom ñun li ñu gëm ak fi niveau bi yóbbu que ni combat bi bu doon suba pare nañ bu noonu nit ñu toog nii sax pare nañ pour bëri combat bi quoi vraiment ay détails moo ngi des. ñu gisoon dañu jàppoon combat bi daaw. yëkkati micro ko waxee sànq nii da ngeen dem ba dernier moment mu des 2 jours combat bi yàqu si moom la yàqoo dafa dugaloon médical nga defoon sa open press ñu lay laaj ndax avant le 10 di nga fi defaat open press wala. non waaw defoon nañ open press defoon nañ li ñu war a def lépp xam nga mais yaakaar naa open press mën na ci bañ a am parce que combat bi jaay na boppam moom combat bi jaay na boppam li ñu ci waroon a def lépp def nañ ko ci xam nga def nañ signature contrat yi def nañ lépp xam nga li ci def daal pour man daal mooy lim sëgg bëri quoi moo ci des waaw bu soobu yàlla daal le 10 ñu déplacé wu ak Rock Énergie parcelle 1 ba 26 ak sama waa dëkk waa tund Cantel bi yëpp dem Thiès bëri ji daan Laye Gothé ñu bisiwaat ay ci Laye ma ñëw ndax dinañ mën a gis Laye mi ñëw ànd bëri woon ak Sokh Laye mi bëri woon ak Laye mi bëri woon ak Jatli daanaan yooyu yëpp est-ce que forme boobu laa yoroon mën nañ ko gisaat si le 10 si sa diggante ak Laye Gothé. waaw xam nga am nañ ci yaakaar parce que combat bi dañ nañ ci ay coono yu méttee yoo xamante ni bii am nañ yaakaar que ni waxuma la Laye Pythagore mi daan Sokh daan Jatli mais Laye Pythagore bi daan doon général xam nga daan feu rouge am nañ yaakaar bu ko gën a pire mooy ñëw moo gën a pire nañ ci yaakaar bu baax te bu soobee yàlla loolu mooy am bu neex a yàlla ci côté préparation entraînement yi nga nekk kër roi des arènes yaakaar naa ne yéen ku leen fekk fii yéen ñëpp da ngeen di àndandoo di entraînement yi ndax entraînement yi nekk na entraînement yoo xam ne métti la parce que da ngay jëm ci bis bu am solo parce que soo xoolee ñi nga dëgmaloon ñi nga doon ànd ak entraînement ñëpp yàlla may na leen ndam yow yaa ci des est-ce que yaa ngi xalaat loolu. waaw que ni comme li nga wax rek làmb ñu duñ ci gan yàgg nañ ci xam nga loo def 15 ans de carrière ou bien 10 ans xam nga ni ngay gérer waaw ñi ma doon àndal ñëpp yàlla suñu borom surtout naa leen may leen ndam ñun ñoo ci des dañuy ñaan yàlla suñu borom tamit ñu jaar seen i tànk parce que jàmm bi tamit sabablu la am rek ak góorgóorlu ma yàlla suñu borom moo yor dernière décision kon que ni ñun li ñuy def mooy jaar seen i tànk xam nga def li ñu war a def lépp yàlla suñu borom defal ñu ndam boo xam ne bi ndam bu kawe suñu jot la te am nañ ci yaakaar et puis liggéey nañ ko xam nga ci kàttanu yàlla suñu borom dinañ ci am ndam bu soobee yàlla bu rëy waaye. mais ñu gis ne que ci arène nationale. donc lan lu extraordinaire chose Thiès donc lan lu extraordinaire nga fa mën a indi. waaw lu extraordinaire que ni mooy ñoom ñoo ñuy dalal ñoom ay gàllan ñoom ñoo ñuy dalal xam nga bu ñu dalalee nag bu soobee yàlla ñun dañuy jëli liñ moom de. mais Laye yow
Tundu Thiès bi nga bokk. waaw mais man Jandeer waaw Tundu Thiès la ah bokk. mais man fa laa dëkk sax ëpp ñu ma wàll li ma moom mooy négocier wu ma ñaanu ma li ma moom mooy victoire bi damay dem fokkati ko jël waaw amul loo xamante ni bi lu ma ciy xel ñaar mais du yomb parce que booy bi dafa pare. dafa pare mais man li ma liggéey laa gëm man xooluma pareem de man li ma gëm que ni mooy dem jëli ko indi ko lu moom la quoi lu ko tegee amul lu ma ciy xel ñaar de dama koy jël bu sow yàlla mais est-ce que dina la ci bàyyi. mu neex ko mu métti ko Sista man mos naa dem stade nu mu tudd stade Iba Mar Diop seetaani ko benn combat am jour ba franchement wane woon na jom ngor fulla ak fayda bu war a mën a tax tey ji bu demee jàkkaarloo ak Laye bu Thiès am naa yaakaar ni la mu wane woon avant ak tey ji ah sant yàlla daal man si li ma gis. waaw mais yooyu yëpp laay boobu mu fi ba waaw mais laay boobu gën a pire moo fi nekk waaw laay boobu gën a pire parce que nekkatul xale quoi et puis macha allah quoi hygiène de vie bi mu ngi fi xam nga entraînement bi mu ngi fi xam nga te li olof Njaay di wax rek wax sa mbaaxaayu waay du wàññi sa mbaax dara te booy ànd ak ay jàmbaar tout le temps da ngay gën a nekk jàmbaar te yàlla suturaal ma ay jàmbaar lay àndal te booy ànd ak ay jàmbaar doo yaafus waaw moo tax roi des arènes moom may entraîné. waaw moo tax li ma la wax rek booy ànd ak ay jàmbaar ngay nekk te am naa yaakaar que ni dina woon jàmbaar ju rëy côté mobilisation. lan lay toog si mën a xaar ci côté mobilisation parce que léegi gis nañ ne làmb ji ni mu demee gars yi mobilisation bi la ñuy gën a focaliser wu sax que li nga xam ne moom la mbër mi di indaale foofu mobilisation. waaw que ni ñu ngi koy waaj samay mbokk yi ñu ngi koy waaj bu baax a baax parce que man dama am lu mbër yi amul kani man damay défendre benn zone bu mag boo xam tundu jandeer xam ni tundu làmb la à l'époque ay mbër yu mag a mag ñoo fa nekkoon ku demee ni suñuy maam Abdourahmane Ndiaye Falang xam nga ay Mbaye Diop ñoom ñëpp tey bu leen yàlla suturaal ñu nekkoon ay mag yu mag ci Sénégal làmb tey ñoom bu ñu fa jógee yàlla suturaal ma jandeer maa fa nekk comme benn mbër boo xamante ni bii mbër buy lii xam nga waaw ñoom ñëpp ñu ngi waajal làmb ji waaw waaj tundu jandeer bi yëpp ñu ngi waaj waxuma la ak parcelle gi nga xamante ni bii fa laa yeewoo xam nga parcelle unité 9 fi nga xamante ni fa laa dëkk parcelle 1 bu 26 yëpp tamit ñu ngi koy pare amaana ni waa yaakaar que ni waa Thiès ñoom bu ñu yeexee tuuti rek dina am foofu place ñoom ñi dëkk Thiès nga fekk si leen. bu ñu yeexee tuuti ñoom place de bu yeboo ñu waaj de nee na pare na de waa Thiès kon na ngeen préparé wu parce que ñu ngi non bu yeboo ñu waaj parce que combat bi Pythagore di ñëw de Pythagore isbak mooy ñëw retour de Pythagore mooy ñëw moo tax dañuy gis lu yéeme la ñuy gis bu soobee yàlla ñu ñëwaat ci côté combat bi yaakaar naa ni ku xam Laye Gothé yaakaar naa ni day bëre day xeex mu nekk combat boo xamante ni warul nekk combat bu yomb parce que dafa am ci loo jigee war a wanewaat sa bopp ndax Laye ci wanewaat ci boppam ci bëre lay doon wala ci xeex lay doon. bon wane boppam que ni man Thiès laa mujjee bëree sama combat contre Tonnerre. waaw te képp kuy seetaan làmb yaakaar naa combat bi mooy combat bi nga xamante ne bii mooy combat bi dàq ci saison bi. mu ñu wax ka wala ñàkk ko wax combat boo xamante ni 15 minutes lañ bëri yoo xamante ne amul arrêt. xam nga combat bu métti bu extraordinaire te combat bi moo koy gën a pire. combat la di ñaanu ma négocier wu ma lu yomb séntu ma ko sax. non séntu ma lu yomb. man ay combat jànq rek laa bëreel. ñi ma bëri ñëpp maa leen mag xaay laa nag mais ñi ma bëri ñëpp ci làmb maa leen mag ñëpp maa leen mag waaw moo tax ñaanu ma dara. papa. waaw ca ñu sant gërëm nag préparé. ay ca boog looy tàggatoo. waaw mais di sant gërëm di am mbégte bu wér a wér ci dalal leen xam nga vraiment ñu ngi gërëm waa parcelle 1 bu 26 xam nga di gërëm samay nit ñoo xamante ni vraiment dañ ciy jàpp xam nga waa zone bi waa tundu jandeer bi yëpp. xam nga di gërëm monsieur le maire bi nga xamante ni moo nekk foofu moom la fa yàlla teg xam nga man waxuma bu ma kenn jox xaalis soxlawuma loolu sax mais nan dimbali booy jandeer yi surtout sama waa dëkk waa Kër Sega xam nga nañ leen jàppale booy yi dem stade waa di dem tundu bayax bi maire Alsane Ndoye tamit di ko woo ci combat bi na jàppale booy yi jox leen ay car jox leen ay billets booy yi dem stade xam nga di dem parcelle 1 bu 26 xam nga di gërëm samay nit ku mel ni directeur général Mansour Ba ku mel ni Père Ba xam nga ñoom ñëpp tamit maa ngi leen woo ci combat bi xam nga Pape Dieng adjoint maire dans la commune de Kër monsieur Gabriel Bopp xam nga ñoom ñëpp maa ngi leen woo di woo sama douane yi tamit Lor xam nga
saa xewar ñoom ñëpp tamit maa leen wut ci combat bi dañ ciy jàpp te ñoom duñ ci mos a tegg seen loxo lépp lu ma xewle xam nga ñoo ngi ciy di gërëm samay nit parce que ñun gërëm war a gërëm dafa bari parce que man vraiment kenn seetaanuma quoi muy làmb di ñàkk a làmb ñëpp dañ ciy teg seen loxo xam nga di gërëm roi des arènes moom kenn du moom li mu war a def da koy def te bruit du bari xam nga ak ñeneen ñoo xamante ni vraiment daal xam nga ñu ngi leen ci soññi di leen wax bu baax a baax ñu jàpp ci quoi di gërëm sama doomu ndey xam nga Zo Mbaye ARTP tamit moom sama nit la sama xarit la sama tonton sama xarit Mass Touré waaw ñoom ñëpp daal bu ngi koy lim duñ jeex lay wax Sidi Dia. waaw Sidi Diakhaté moom ñu ngi koy wax moom suñu papa la suñu xarit la moom mu waajal waaw moom mu waajal bu baax a baax xam ni bis mu tëgg rëy na xam nga Sénégal yi apprécié nañ ko te bu soobu yàlla na ci am loo xamante ne bi lu kawe njottam loo ko ci ñaanal Ayca papa loolu lañ leen indiloon ci li nga xamante ne mooy Laye Pythagore nee na leen bii di ñëw du doon Laye Pythagore kese Laye is back lay doon donc lu bees tàkk ngeen di am foofu noonu ci Thiès mais si jaxate Kaweeri nee naa la diis li mu tëgg nii xamu ko sax bu loolu weesoo dañuy sant gërëm ki nekkoon ci technique bi mooy sam papa BMW waaye maa ngi nuyu aussi Nogay Mbaye ma soeur adorée di nuyu di kontaan ni ñëpp ñoo xam ne ñu ngi suivre à travers Sénégal Info ak Sénégal Diaspora mais papa tey dafa am koo xamante ni dama koy gërëm spécialement muy caat bi nga xamante ne ni ku yónni yool moom nee na tey la anniversaire am ma koy souhaité joyeux anniversaire di naan ko dundal loo dund doyul mais ma fille adorée la fille de Nogay Mbaye aussi je lui dis un